bëss ba delsi wat na ñi ko wara téwé téwé nañ ko donté jëm yépp téwuñ ci place ba soxolu turando neex loolu donté téwul bëss bi waye xolam tassaro na ci bëss bi di sa bëss juddu wat ami collé happy birthday to you dundal bo mu yag lool waw sa nday ak sa bayyi féké gisuma leen waye Umar Pouy ma ngay defal sagar ndax xol bu sedd ndax deug li dafa neex ami collé happy birthday to you amul sikini tu es la princesse du 4 mai te bokku lako ak kenn nak dundal dom ba sa xol sedd Ami Cole, happy birthday to you.